yaram wi lax na ruugi gooy yaakaar ju rëy ja laqu na inna lillahi yaari yoon inna ilayhi raaji'uun xew bu kenn fooguloon dogal bu yéeme wàcc na adduna ngi gën a jeex rek waaye nit ñi dolli ku ñu dudul jublu adduna dolli ku ñu dudul sori yàlla dolli ku ñu dudul jege safara dolli ku ñu dudul sori àjjana loolu mooy li am yaram wi lax na ruugi gooy man damay wax ne loolu photo état la ministre urbanisme lan mooy liggéeyam man laa bëgg a xam nga lii xew mënta xew France xamal tax état moo am sañ-sañu teg ay raay ne na ci nit ñi jaar même bu fekkee ne kii tabax li mu waroon a def bu ko defoon xëy na du am waaye aussi état moo wër ta bàyyi kenn muy sañ ak a bañ a sañ état moo war a teg loo xam ne forcément bala ngaa mën a tabax da ngay jaar ca loola parce que loolooy dëgg alxaqu saabitu wa amal baatinu ndem dañ lay rey waxal dëgg waaye tey service boobu urbanisme Mbàkke bu defoon la mu war a def tey 5 bâtiments yi daanu Touba du fi daanu parce que tey oto bu génnee amul visite technique dañ koy jàpp def kay dawal ci kaso bi wala ñu jël ci ay matuwaay te oto li muy am solo pour teg ko ci yoon bâtiment moo ëpp ay risque oto téeméeri junni yoon ndax bâtiment da ngay ñëw tëb dal li ñuy wax tabax lu la neex état seetaan la mu xëy daanu ci ay nit ñu ñàkk seen i bakkan mais oto boo ko tegul ci yoon ba pneu yi baaxul ba nga accidenté balaa rey kenn yow lay njëkk a rey mais nag lii da ngay rey ay nit. mais bâtiment yi nga xam ne si màggat na te nekk ci milieu bi ñu nekk nii yan taxawaay la ci waaw mooy li ma la wax xam nga tey ministre bi yor wàllu commerce nee na formé na lu mat 1000 sénégalais yoo xam ne volontaire lañ dañuy xëy xool bitig yi ba xam suukar manqué na ba xam ñu ngi koy jaay lañ ko war a jaay ministre urbanisme bu defoon loolu te ñii nekk Mbàkke dañ ko war a yaatal te former leen parce que jiyi ji lu ci ëpp Mbàkke lay xewee parce que napp bi il faut ñu sóoraale ko tamit am na ci loo xam ne xamuñu ñii tabax ñoo amul xam-xam wala plus nangam yi nga xam ne dafa xew Touba parce que Touba location bi aussi dafa commencé rentable ndax tey ay appartement mi ngi dem ci 250 000 225 000 moo tax même ñi fi dëkk ñi fi dëkkul ak ñi fu nekk nit dafay jóge ñëw di investir bu loolu amee nag service yi nga xam ne moo fi nekkal état ñoo war a déclencher seen bopp wut ay volonté yu dugg ci dëkk bi ku ne cepp di tabax li nga war a njëkk a def mooy nga am autorisation ba pare autorisation bala nga koo am war ngaa am nu mu tuddati plan béton armé war ngaa am la mu làmboo loolu boo ko amut tey kenn wërta taxaw di gas lii tax nga war a gas R+ nangam wala R+1 donc da nga war a am jumtuwaay yi nga xam ne état la koy jox boo ko jëliwut ca état ba def ko état moo la war a fekk teg la ay daan man daal li ma ci jàngat mooy responsabilité état moo taxaw. mu mel ne fii ñu nekk nii napp dañ ko fee nemmeeku at yi yan taxawaay lañ war a am ci tabax bi xeet yi. waaw xam nga napp bi dafa compliqué napp bi moom du mbir moo xam ne mbirum weer la wala ñaari weer wala ñetti weer parce que il faut nga xam ne Touba dafa am napp ba pare lu mat 42 forages ñi ngi fi ñu tabax ko jamonoy Sëñ Fall wala lu ko jiitu. forage yooyu yu ci bëree bëri seen tuyau yi dafa dagg nekk ci biir ndox mi nekk ci biir kii bi forage yi tàgg te ndox mi war a génn dem ci nit ñi génn kon day dugg ci biir suuf si loolu li gën a yaatal napp bi ci la bokk parce que tey lu jëm ci wàllu assainissement bi kër yi da koo jiitu kon loolu li fa mën a am rek mooy modification waxuma la forage yi nga xam ne ay tuyau fonte la tuyau weñ yoo xam ne depuis dëkk bi commencé la woon yu ci bëree bëri tey normal tu dagg na xamoo fi mu dagg loolu li gën a menacé napp bi ci la bokk kon daal li xam naa ne daal service état yi kay ministre urbanisme tey taxawaay bi mu waroon a am bu ko amoon gëm naa ne mbir yi dina wàññeeku parce que buñ ci tegee kenn ay daan wala parce que nit ñi moom li jëm seen poste rek lañ xam waaye état sart bi mu teg su ci tegee ay daan yu rëy kenn du ko jéggi jëm feneen waaye Touba nag booy tabax da ngay ñëw rek xëcc sa maçon des fois sax maçon bi mooy doon ingénieur bi mooy doon architecte des fois sax nga gis ku ñëw naan tegal ma fii wanagak tegal ma fee saal ba fee ngay def nii baag añukaay bi fii la xam nga loolu tabax dafa sérieux du ay caaxaan loo xam ne bala laa lor xam nga tey chantier yi eggul mënta lor borom da ngay jël ay nit ñoo xam ne tey seen yoon nekku ci dend ak yow ñu rey leen ci maale foro li ma gëm daal mooy nit ñi moom na leen état surtout fii ci Touba ministre urbanisme il faut mu xoolaat toogaayam te gën a yaatal liggéeyam comprendre nga baax li ma la wax dañ teg ay daan yu tara ci wàllu tabax bi tey bâtiment yi fi nekk te eggagut ñu xool ko buñ ko xoolee bu wër te jàllate ñu arrêté ko sur le coup su waree jàll am këyit yam war a am
ñu bàyyi ko mu continuer ñu yërëm sëñ Mountakha. Asalaamaaleykum wa rahmatulah jërëjëf.